alhamdulillah rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki adina won nga kep mbokki julit mbokki talibi ginaa biñu sante yalla di julli ci yonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam di nuyu di ziaré suñu khalifa mawlaye cheikh mahamoudou may khadimul umma di nuyu mbolam internet di rawatina jamiatu ansaruddin national ñu ngi nuyu cheikh monhamina cheikh ibrahim di nuyu wala jëm président jamiatu ansaruddin bu département fuñuñ cheikh seydi isaaba buñu ko nuyo nak dañuy wacc ci cheikh kabir cheikh tafsir omar sadj diko ndokel diko ziarra di nuyu wale ki nga xamanteni tay moy cheikh baye cheikh mamadou hadi nga xamanteni kenn la ci seddu wa département fuñuñ ci pey bi tay ji nak ñu ñew ci li nga xamanteni moy liggeel baye ñess ci anam yu fasante ko bi nak bok ci gën muy outal baye dekk way ndax comme mom mo dekk fep fu nek re warna fa mëna am dekk way bopam tay ji nak yalla dogal mu am ko fi ci fuñuñ ñu wara nek ci commencement wu liggey bi war ci and ak wa jamiatu ansaruddin bu département bu fuñuñ señ jital président commission d'organisation de cheikh tamsir sadj su ngeen gisee ni nak ay kilifa lañ fekk fi ñu yag di liggeyal bañes dem ba tay seen njabot di len aw tay ji njabot gi ak talibi soppe am di jamm ñep ñu ngi ci liggey bi ginaaw buñ molé lepp nak ci eusel cheikh bi mo sallo lolu mo ñu gëna xam lolu kagn lañ am parcelle bi fu parcelle bi jugé ko kuñu kuko may bañes fu liggéey bi démarré fum tollu ni lepp inshallah rabbi serigne bi assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi sante yalla benen yoon di julli ci yoonte muhammad sallallahu alayhi wasallam di wax na jere jafé bañes di tontu laaj bi nga xamné mom la cheikh mohamed touré laaj muy mom tam di daw bo xamne mo ngi liggey liggey bu rafet li sabab keur gi tay moy ñew khalifa bi fi ci fuñuñ le 18 juin ci 2021 bi ci la fi ñewoon fi ci fuñuñ ku ñuy wax musulman maire mbay jamme may ko terrain bo xamne terrain bi bam ko jënde yag na waye ndike baye la fi doon xaar terrain bobu nak moy fiñ tok ni ñu war fe tabax keur pour bay juma poste de santé ak dara moderne le 9 janvier ki la khalifa bi ñew tek fi bo poste première pierre bi bu ko defé itam le 25 janvier commencé won nañ ay mol bam jeex le 25 février ndax par étape lañ ko def mol nañ fi 10 tonnes tonnes yoyu nak mu ngi joggé rek ci jaamu yalla yi ndax projet bi toujours dañuy wax né liko wara liggéey yépp 350 millions la wayé téguñ fi budget bo xamné dañuy tibbu ñiñ ko yaakaaré moy jaamu yalla yi tok ku nekk rek ya nga ñu xiss sa poste di joxé waxuñ talibé bayyi rek képp kuy julit rek be barki dembu sax amna ay chrétien yo xam sax def nañ ci kon loolu limay woné rek moy bëgg dëkk bi wayé bëggu diina waye bëgg itam sa rew mu nekk na jaglé bo xamné nak yalla ko jaglél fuñuñ waye fuñuñ nak yag na am ndam lu mel nonu ndax ñu né ma ala ablaye sax bi mu dem fas fi la jaaré kon lolu itam xam nga ndam la kon su khalifa bi ñëwaaté fi ñu may ko fi kër bañ koy taxawal tay lolu ñu ngi ciy sant yalla waye amna ay jéxétal yu bari yu mu indi indi na fi pont pont bi tay jéx na tay fuñuñ ubé ku na waye fuñuñ sax amon na jamono ndox mi dafa yaq woon bi khalifa ñewé tawat nañ ko tay ndox mu neex lañuy naan kon walay liñ bëgg wax rek moy wallahi ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man afla ken du texé lu moy da nga and ak ku texé te so bëggé am barké da ngay and ak borom barké kon barké ba ngi wacc kon kër gi këruk bay la waye këruk mbolem julit ñi la bay nak bam démé medina lam jëk sañ ci moy dalu way bam sañ ci dalu way nak ci sant juma kon nak li cheikh baye adi tam né nako baye défé won nak mom non la koy défé dañ fi tabax kër go xamné fepp fu mbindef baye ko rek kër gaangi non rawati na doomu baye ñu tuddé ko kër baye lool moy liggéey bi nga xamné mom lañ commencé tay di juroom ñetti fan ci wéru mai ñuy ñaan yalla nak yalla yalla motali projet bi waye di gërëm nak wa fuñuñ di gërëm tam wa île bi waye di gërëm tam ba département fuñuñ ndax li ndamu département fuñuñ la kon ñu ngi nuyu tam suñ président Isaaba waye di nuyu suñ magu talibé
moy cheikh ousmane diamé ak mbolém walog mbolém wa eldi salum moy gandoun mbolém département fujoun fi be ñombato ñu ngi ñaan yalla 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 fënté ñepp ci barké alcorane oustad faté serigne bi jaajeuf ci résumé bobu wax di yalla tuddu nga som bo xamanteni moy xaar ku né 350 millions gis liggéey bi fim tollu né talabi war nañu deug deug xam li leen di xaar deug deug pour ñu gëna fuglu wat xol sample bi ci ñooñu ba nga xamanteni yow min nañ ci say cadeau ngay wax né baye mo am terre am air am mer koku nak kon waxuma la commune par commune way japp na né quartier bu néré war na mëna am kër bañiss kon nak buñ taxawé tay wara ci chef lieu département bi war fa taxa taxawal kër baye tay ji talibé amna appel bu wara duggat ci sen bop bañ gëna gëzeumu wat xamné li leen di xaar fi ni sen woréf la ma sha Allah pour ñu tontu ci laaj bobu rek moy ka xam nga baye daf ñu yobbu ba ci ñol waxtan ba wa anna ila rabbikal muntaha wa anna ila rabbikal ruj'a mom deful ñu ay talibé ay sëriñ lañu def waye ñun talibé ño wara xamné nak ñun ay talibé lañ ndax nekkon nga fi dembu ken xamula waye ba nga andek baye rek ci lañ la xam kon la baye waxon ne innal ladhina qadamuni nala muradum sa'atun wa malu ñi ligel baye ci jamono ñepp gis nañ ko suñ ci joxe exemple rek sidi ali cisse qadimul hadara tay lam dan ligey feñe ci ay domam demet waye nak ñun talibé ba légui xamaguñ kan moy baye xamaguñ lan moy ligel baye dafa bari ay façon comme ni ngi ko waxé tay li su nekkon kër gogula tay kenn du xej fi waye nak ñi nga xamné ño xam kan moy baye ku nekk baye nga seyte ñew yalla yalla fiyenté ñepp ci barké alcorane barké salatu fatih tollu wayu am ambi su ngeen lañu xaar fim nekk ni amaguñ xaaliss bo xamne dañuy jël rek yalla mo ñu jappalé ak commerçant bo xamne mu ngi dëkk bi fi di fuñu moy as malik ñu koy ñaal yalla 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 yok ko ca départ ba joxena 10 tonnes waye fim nekk ni luñu soxla dañuy dem di jël dañuy dem di jël rek comme nima ko wax rek amul budget bu fi nekk waye daayira yi commencé na ñew ak tellement fi may wax ak yow ni daayira ro fa nge ñew nañ indañ 150,000 bolé ko ak mbali won dembu pour li nga xamné mom lañ wara togg fi ci ki kër gi daayira bawut ñew nañ indi 50,000 waye agum nak soko déggé moy dañ indalé lool rek waye dinañ ñëwaat lool lepp nak ñu ngi xaar nak mbolém daayira yi ci département Founioune ak mbolém Sénégal yépp ñu leen di xaar ndax li ndamu ilbila suma né ndamu ilbila ñëruñu ilbila fim nek ne kepp ko xamne da nga amati gamu ci ilbi duñ garé fa la ci bir fuñu auto yi dañuy ñëw fi wacc fi gal bi jël la yobul la su la nexé nga france fi delu wat kepp ko xamne tukki nga ba tardé amo gal da ngay ñëw fi ñu ubil la gal bi jël sa su la waron jël sa 10 litres 3 litres nga la jël sa dëkk kon lolu kañ yombal la kon kër gi kañ mom dafa ñëw pour jappanal ñu ngi ñaan yalla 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 motaliko di gëreem nak cheikh baye adi ci taxawayam ak gëdd bi mu jox kër gi ndax mo ñuy soñi suñ ko woyé rek mo nañ def le rek def li waye nak ñu ngi jox mention spéciale ngeurmané wa fuñuñ won nañ né li seen dëkk lañ ko def rawatina cheikh ousmane diamé rawatina wa log ñu ngi indi seen saret rawatina wa ilbi waye rawatina itam mbolém autorité nga xamné ñu ngi nekk fi ci biir département bi